nee na yéen sunu mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi fi teew yépp nee na mu ngi leen di nuyu nee na ci turu Sëriñ Muntaxa Mbakke Cheikhul Khadim nee na te di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ndokkeel bu baax ak di leen massawu bu baax tey sant yàlla bu baax bi nga xamee ne sëriñ bi am na xalaat bi ma ci jullit ñi rawatina taalibe yi woo leen fii ci Cheikhul Khadim digal leen nee na ñu wuy si lim ñu digaloon moo xam lim ci jublu waaye ñun def nañ ca lam ca kon lam bëgg ci ñun ak li mu yéene ci ñun yàlla na ko sa borom defal yàlla na ko sunu borom defal nee na ñun tamit wuy si giñ ko wuy si yéene di ñu àndal ci moom ngir bëgg mu yàgg fi ba yeggale yéene bi mu bëgg a liggéey Serigne Touba te ñu ànd ko moom yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké nee na waxtaan bi nag loola rek la ci doon tàmbali nee na moom leen di masaw bu baax di leen ndokkeel bu baax nee na mu bàyyi ñoom Serigne Khadim ñan li ci des li ñu war a moom mu wax ko ñun nee na nañ ko déglu bu baax a baax Baye Khadim bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum sëriñ bi mbooloo maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax ci jotaay bii nga toog ci sunu biir ak woo gën na woo jot li gën jot li ndigal sëriñ Muntaxa di sant suñu borom ci tawfeex bi mu defal ba bi ñu ko jottalee ñu am manu mën a ñëw wuy si woote bi waaye nag day wuy si boo xam ne ni nga ko waxee rek la amee ndax wuy si nga am na pëstéef la boo xam ne tàmbalewul fenn yemul fenn loolu nag mat nag can sëkk ci noonu kon maa ngi lay sant bu baax te nga ñaanal sax borom bàyyi nga fi te may la ak wér te defal nu tawfeexi di déglu ndigal te di ko mën a toog te di ko mën a jëfe